ñuy gën a réveillé waat su ñu bàyyi ci xel mooy mbokk yi jamono ji ñuy dund tey dafa doy waar subhanallah dafa doy waar wallahi lazim démb sam beneen xarit daf ma woone ma ñëwal gaaw ndeysaan ma ñëw ñu ànd ci benn kii noonu toog di waxtaan benn kër ndeysaan benn mère boo xam day muuru ak doom ji yaa ngi noonu mu ne ma naa waxtaan ak ñoom waxtaan ndeysaan xale bu jigéen bi moom dafa génn ci lislaam laa ilaha illallah ay jullit lañ de ñu may wax ni ay jullit lañ moom yaay ji dafa muuru macha allah xale bu jigéen dafa génn ci lislaam nee na ma alxuraan bii nii lii téere bi en fait c'est pas vrai nee na ma du dëgg nee na yàlla amul laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin nee na lan moo ana bu doon yàlla am na commencé dugg ci kii yooyu génn ci l'islam complètement julleetul arrêté na julli personne n'est à l'abri suñu njaboot nañu taxaw gaaw rawatina ñu nekk à l'étranger Occident Europe États-Unis waxtaan leen ak seen njaboot xamal leen diine xamal leen l'islam xamal leen valeur xamal leen vertu xamal leen mooy que ni mooy valeur yooyu base yi waxtaan ak ñoom ci àdduna fexe sa doom bëgg la sa doom ñeme la sa doom di mën a waxtaan ak yow nga koy déglu di accompagner say doom di génn ak ñoom di profiter ak ñoom ci àdduna nu mu daganee waaye tamit responsabiliser leen mën a waxtaan ak ñoom waaye nag faire attention mooy réseaux sociaux yi faire attention ak lu ñu fréquenter ak seen école lan lañ leen fay jàngal lan lañ leen fay wax xale bi daa génn ci l'islam mucc ñu ci mucc ma ci muccoo ci kon nañu bàyyi xel ci mujj ak jamono lañ nekk te yàlla dinañu àtte ci suñu njaboot yowmal qiyaama